Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. Sangu jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay. soxna jaara day jar naa sant ngir sëriñ bamba mii nu yàlla séddi te moom dong nga doon yonnen ba fekk baax bu soobe te daa xellu teg ca xam-xam ba pas-pasam ba tax yiw ak mbaax a fees ca biir xol ba soxna astawaalooy way jur wa kaang la tey fóore daana xamle quraan xam-xam du romb ab téere fonk jaamu yàlla di roy Mustapha te daa sellal boole yaatu ak yiw laa biir di tap ku dul gantal soxna jaara donn na xam-xam ba donn pëstef ba boole koog ngor ak diine kub cëram ca kër baay ba xaasiyaaki Aysa Xadiija ñii la def nawle donn maam ja Fatima waa ahlu bayti ñoo xewle jaamu yàlla roy yonneen teg ca topp sangam ba moo ko may ngërëm ak tawféexi am sëriñ bamba jaara pas-pasam baag yéeneem ju rëy jamoo raw gar daa rafet ju ko la biir lewet ba mel nim xar yal na yàlla dolli ko leer ak ngërëm ca firdawsi sa borom dogal ko ca ay ngeen di kem li mu suuf si maa ngi ñaan ca yàlla ku jub di jéem a xëñ borom sa borom texeel ko texeel ay sëtam ba cay maamam yal na am pajuk ajoog gudd fante am ak wér sa borom musal ko ci ndok yeeg balaa fegal koy lor barke ak ngërëm ak wërsëg bu yaatu ak xéewal far nu may sahaadatu daaray ni yow mi dul jeexal bay jëgal communication la qualité fait la différence.